bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am jërëjëf. mu digal leen lii digalu ko ñi ndax xam gi mu xam rooxi bindee fi ak seeni misaaj ak seeni bëgg-bëgg ak seeni bañ-bañ ak laaj yi ñu ko doon laaj lu gën ci diine ak lu gën ci jaamu kenn ku ci nekk na mu xamee sa xaal ba digal la lii ñii mu ne leen sàkku xam-xam ñii mu ne leen wesaare xam-xam ñii mu ne leen topp sa waajur ñii mu ne leen nangam xam googu mu xam kenn ku nekk ne ku ci ne am nga sa jàngoro ju bokkul ak sa moroom loolu mooy rolu sëriñ gannaaw bi ñu jàngee awaamir yi ak manaahi yi ba noppi ñooñu ñoo leen di tegtal yooyu ñoo leen di jaarale yooyu bu sëriñ bi matee sëriñ day xam sëkk lu mel noonu loolu bu fekkoon ne dugg nañ ci bu waxtu bi jotul woon daanu mën a joxe ay misaal yu bare bare ci sidna Aboubacar ak sidna Omar ak sidna Ousmane ak sidna Ali ñu dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a sëriñ bi nga xam ne moom la mooy royaat ba léegi Alxasan al Basri yi ak fu mu jëlee cheikhuxa boobu ak nangam nit yi mu gisoon ci ahlu badar melowam xamoon te nga xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxale ci moom du lépp saxaaba yi li tax ñu xam lu ñu xamul woon dañuy fekk circonstances yoo xam ne dañuy xam ne lii tax mu am te nun duñ ko bind duñu jot si loolu gën a dégg googu ñu gën a dégg diine ndax li ko waral du mënuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu mu wax jot si nan wala mboolem lu mu xam ndax ulama yi dem nañ ba ci ne li war ci yonent bi ci mu xamle ko mooy alxuraan rek ak lu ci aju mooy tere yi ak digal yi waaye yi ci des yëpp nekkul lu war ci moom dafay nekk loo xam ne bu gisee ku ko yelloo mu xamal ko bu gisee ku ko yelleewul du ko xamal mën nañu joxe junni misaal ci yu mel noonu nga xam ne dafay jagleel kii wax ko lii jagleel kii wax ko lii jagleel kii wax ko loolu la sëriñ de ndax nee ñu ba mu demee ca laylatul mi'raj ba àgg ci xasiratul qudsi ba nga xamee ne yu nekk suñu borom tabaraka wa taala ñetti xam-xam la ko fa xamal xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp te mooy l'islam ak alquran xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko benn mi def ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko war a xam ak xam-xam boo xam ne daf koo tànnloo bu gisee ku ko yelloo te mu yéene ko mu xamal ko bu ko gisul mu bàyyi ko Seydina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam benn bi yullil naa la bi ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi Seydina Abdullah ibn Abbas nee na allahu li si xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna ala kulli shay'in qadir bu ma ko firi woon wala maa ngi dagg sama baat bi Seydina Aliyun Zeynul Abidin nee na inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara dhaka zu jahdin fayaftatina wa qad taqaddama fi hadha Abu Hasan ila al-Husayn wa awsa qabla al-Hasana ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi la qila lima anta mimman ya'budu wasana wala stahalla rijalul muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatun wa hasana nan julli ji leeral goo xam ne yaakaar naa war na sedd xolam sedd xoli képp koo xam ne nekk nga fii mu mel ni comme ni mu ko waxee wàll la goo xam ne xëy na su ko jotaay bi mayee woon sax gis ngeen ko ci mujj maanaam mën na cee dem ba bët set te du jeex waaye rek mu leer nit ñi ne kenn ku nekk ci diine yi islam ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba suñ joni tey jii ku amul sëriñ amul xanaa kay lam am da koo tudde sëriñ wala mu bañ koo tudde sëriñ mën nañoo waxee ne ko amul tarixa it amul comme ni ko sëriñ Sam waxee ndax même ñi ñu fi dégg ñu naan amuñu sëriñ ay ci ay mouvement islamique la ñu nekk wala ay jamaat islamiye boo ca dem benn bu ci nekk am na règlement intérieur am